naka noonee it lan koy ñaanale Serigne Bassirou Anta Niang Mbàkke xalifa maam Thierno Ibrahima Faty mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ko ñaanal sunu baay Serigne Cheikh Faty Ndiaye Sylla xalifa Serigne Mapaté mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi muy liggéeyal Cheikh Mapaté mu àggale ko te ànd koog mbooleem taalibe bi yëpp. di siyaare sunu Serigne Mouhamadou Kara di nuyu Serigne Mouhamadou Habib Serigne Khadim ak mbooleem njabootu Cheikh Mapaté gi waaye it noonu la ñuy nuyoo taalibe yi. mbooleem taalibe fu fi taalibe nekk rek fekk nañ la fa nga nekk jox la loxo wax la asalaamualeykum wa rahmatullah di ñaanal xarit yi ak wëllëre yi ak soppe yi kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di ñaan jéego yi nga xamante ni moom nga jéego ñëw ci dëkk bi ak jéego yi ngay delloo yépp yàlla na la ko sunu borom bindal aw yiw di am mbégte it nag ci jataay bi di santaat yàlla bu baax di wax ni rek alhamdulilahi rabbil alamina ndax ginnaaw ñun diiwaan rek lañu am te it wax dëgg yàlla li ñuy doxe su fekkente ni maanaam yàlla dogal na ñi ngi ci war nañoo mën a gën a góorgóorlu yokkaat sunu tànk ndax ginnaaw yàlla dogal na am nan ñoo xamante ni kat ñoom bëgg nañ dëkk bi te lépp loo xamante ni gis nañ ko muy lu rafet wala ñu gis ko muy loo xamante ni lu baax la am nañ yéene ci indi ko ci dëkk bi. kon ñun ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci dëkk bi man ci ñi ma war a soññi maa ngi leen di soññi ñu gën a laxasaayuwaat jàppaat bu baax ndax li nga xamante ni mooy diiwaan ca kanam kenn ku ci nekk te bëgg ci diiwaan jëm ca kanam war nga cee mën a jàpp ndax ñoom kat seenub liggéey lépp a rafet daayira bi nga xamante ni mooy daayira Cheikh Mapaté it wax dëgg yàlla seenub liggéey rafet na kon dun man lu mooy di soññiwaat ñun ñi nga xamante ni danoo nekk ci dëkk bi doon ay sët muy góor muy jigéen nanu góorgóorluwaat te jàppaat bu baax gën a laxasaayuwaat ndax ñoom kat ku jàpp ñi ngi dem ku jàpput ñi ngi dem kon nan jàppaat bu baax a baax a baax loolu daal laay digal sama bopp di ko digal ñi nga xamante ni sañ naa leen a digal maa ngi leen koy digal bu baax a baax ndax ab liggéey boo gisee ñoom nin liggéeyee barab bee nga xamante ni tey képp koo xamante ni yàlla daa dogal tey nga nekk ba jóge fi duñ xalaat lenn lu may di la yóbbu foofa ku fa dugg rek sa xol dina sedd te loolu ginnaaw yàlla liggéey bi ci ñoom la jaare kon liggéey boobu ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan ci yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba moom mi nga xamante ni moo amee fay yàlla na leen fay ngeen gi fay. di tàmbalee ci nuyoo bi rek Serigne Mountakha Mbacké xalifatu général di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal sunu bunt ci Serigne Touba di Serigne Abo Mbacké xalifa di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang moom borom Daaru Musi di ko ñaanal Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xalifa Serigne Mapaté Sylla di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko noonu la ñuy def di ko ñaanal sunu kilifa sunu lépp nga xam ne tey jataay bi ñu jataay tey bu ñu yeboo ne moo fi Serigne Mapaté di Serigne Mouhamadou Kara Sylla moom Serigne Cheikh Sylla Diwane di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal Serigne Mouhamadou Habib Sylla moom Serigne Ousseynou Sylla di ko ñaanal moom itamit saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal sunu buntu di suñu lépp di Serigne Khadim Sylla moom Serigne Modou Moustapha Sylla ibnu Serigne Mapaté Sylla Diwane di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko wax yi moom daanaka du bari dañuy sant rek di gërëm ndax képp kuy liggéey ku ne dafa bëgg ku ko sant wala nga di ko gërëm kon ñu ngi sant ñëpp mbooleem koo xam ne yaa ngi ci baas bi muy góor muy jigéen bàyyiwuñu kenn ndax kenn ku nekk la nga man ak la nga mënut yaa ngi ci te ñun gis nañu loolu waaye nag noonu rek la mën a demee ndax ñun amuñ lu dul diiwaan
kon maanaam lépp loo xam ne lu dame noonu la kon ñun sant rek la lañuy def te di leen ñaanal di ñaanal mboolem koo xam ne ngay xarit di dëkkandoo di taalibe ak ku mën a doon ñi ngi lay sant di la gërëm di waxaat rek ci ndigal ndax ndigal la nu dab lépp ci Serigne Modou Kara Sylla moom Serigne Cheikh Sylla Diwane ñu ngi sant rek di gërëm di ñaan ab taxawaayam mu yàgg lool wax dëgg yàlla fu mu nekk rek ñun moom amatuñ fa lenn loo xam ne lu ñuy wax la bu nu fa ndigal dëbut ndax lépp lu mu santaane wala lu mu bëgg wala lu mu xalaat rek muy suba ba ngoon rek ñun fa dañoo fas yéene tënku ci loolu ndax li am solo rek mooy kilifa te yàlla defal nañu ko kon boo ko amee rek yàlla deseelutu la dara wax dëgg yàlla kon ñu ngi sant ñëpp di sant mbooleem koo xam ne ku ne ci groupe bi comme ni ko sëñ Cheikh nga waxee rek bàyyiwunu kenn muy soppee borom diwaan yi muy taalibe borom diwaan yi muy ñi nga xam ne ñoo yaakaar borom diwaan muy jigéen ñi muy góor ñi bàyyiwunu kenn ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ñu fekk ko ay at yu baree bari te kenn bañ a manqué waaw ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant ñëpp waaw kon nag kàddu gi daanaka mën naa gàtt rek ndax bu fekkee ne kenn ku nekk maanaam da nga cee am wàll daanaka rek du jar muy gudd kon ñi ngi sant mboolem ku nekk ci baas bi rek muy góor muy jigéen muy ndaw bàyyiwunu kenn. ma di leen sant bu baax nag di leen gërëm ci lépp it ci ndigalu sëñ Modou Kara Sylla mi di leen am tuuti rek loo xam ni moom la ñu gën a jottaliwaat jottali gi mooy sëñ bi sant na leen gërëm na leen muy jigéen ñi muy góor ñi muy mag ñi ak ndaw ñi ak soppe yi nga xam ne nii gis nañ seenub liggéey ma cay dolli rek ci kàddoom akub liggéeyam ndagam dañoo am soppe yi diwaan ñu nekk ci dëkk bi fas yéene koo defar ca defar maanaam yomb na yombut dama doon xalaat ca xam naa ne mas nañ cee waxtaan maa ngi moom ban defoon ko fi ba mu xëy yónnee ma juróom fukki junni yoo xam ne moo ñëwul boppam ma tegoot ko ca liggéey booba juróom-ñaar fukki sët ak yu tegal bindoon naa leen waaye liggéey boobu jàllut ma koy ñaanaat ñu defaat soppey sëti diwaan ca kanam sëti diwaan ca kanam sëti diwaan ca kanam di ko ñaan ba boobaa sët bu mag junni sët bu ndaw ñeenti téeméer wala sët bu ndaw ñetti téeméer muy góor muy jigéen muy ndaw ngir bëgg a defar sunu dëkk ndax ab dëkk boroom a koy defaral boppam ndax dem nañ ba gisuñu benn état bu ñuy defaral sunu dëkk ndax sunu dëkk bii soo ko jubee da ngay seen ab lamp muy xuy xuyi fee ngay seen beneen muy xuy xuyi nga demee sax da ngaa jommi mbaar mi da ngeen a installé ay lamp yu fi nekk rek waaye dëkk bi boo ko jubee dara leeru fi te léegi loolu yi am na nu ñuy defee maanaam sëti diwaan ca kanam soppee diwaan gën cee jàppaat ñu gën cee laxasaayu dana jàll ndax daaw bi nga xamee ne daje nañ fii man ni sëñ bi damaa bëggoon maanaam nun kenn ku ne def ñaari lamp sa buntu kër li fi ay maanaam ay poto ci dëkk bi poto ba ni ñu fexe fa ñaari lamp dafa yëkkati ñaar fukki junni moom mi daal di joxe lañ ca teg nun ñëpp ñeent fukki junni la ñu téye fi ab diir doxut demut fenn ba keroog bi ñu miir armeel yi ma wax ko ni ko sëñ bi nañ ko far def ci miir armeel yi ñu def ko ci miir bi ma xalaat nag ñaanaat ko loolu yi sëti diwaan ca kanam ñu gën a laxasaayiwaat góorgóorlu ndax damaa gis weer wi lu gàtt xam naa ni man crédit danaa ci dugal loo xam ne nii wóor na ma ne man junni bi may dugal moom mii dugal na fukki junni moom sëñ Modou Kara sëñ Alaaji mee noonu sëñ Cheikh mii noonu sëti dis kenn ku ci noonu ma bëgg nag sëñ bi na nga joxewaat ndigal ñu def sëti diwaan ca kanam nga seet noo koy tërale ak noo koy waxe nu gën cee jàpp nga féetale ko ci loxol maanaam sëñ Alaaji ak sëñ Cheikh mii ak sëñ Moussa ak seeni rak ak seen mag yi fi ne su ko defee su boobaa mu féetewoo ci féetewoo nga xam ne dañ cey continuer góor ci laxasaayu ko mu mën a demee noo xam ne nii bu ñu demee ñu gën a mën a jàppale waa diwaan ci kanam ndax mbaar bi bi ñu ko commencé ak léegi def naa lee war a jege fukki at te boobu ba fi mu ne rek xam naa ni jamono moo nu jàpp moom it jàpp leen ndax ñoom it am nañ yéene ca barab dafee ne muy barabu sëñ ma paati si la ca barab boobu
tey bu ñu jógoon ba ci war a dem normalement li gën a wér mooy bala ñu cee waroon a yëm rek war nañu am 60 millions soo ko commencé ndax dañoo am ay sunuy nawle yoo xam ne dañuy dem seen i këri maam ak seen i dëkki maam bërki démb damaa dem maanaam ci barabam fële ci maanaam wàkk nguna sëñ Bay Muuma Njaay keroog dama faa dem joxe fa xaalis sëñ bi joxeel la ko fa joxel ko fa saa bopp jox fa ay parfum ñaan fa ne yàlla nañ defar barabu sëñ ma paate ba mu mel ne barabu sëñ Bay Muuma nga xam ne loolu nan ko war a def ci suñu xel dugal ko ci nun taalib yi ñëpp ndax ñëpp ay taalibi lañ te dara defee ne loolu liggéey jëm ci sëñ Tuubaa ci sëñ ma paate nun ñeewun kenn ci ab sëriñ sëñ ma paate li ñëpp yi am da ko am te ñëpp yi am bi mu ko amee pare dafa am leneen lu jafe lii nga xam ne yàlla rëddal na ko mu am ko ci suuf fii ci Sénégal benn sëriñ boo xam ne tey am nga ko fi xamu ko ndax nii mu yële fi diwaan ni la yële ci la lii fa yeneen i dëkk yoo xam ne tey fenn fu ci ne suufam akub yaatuwaayam doy na sëkk kon nag loolu war nañoo yokkaat ngóora war nañoo yokkaat ak jugaat war nañoo yokkaat ak laxasaayuwaat ca xam ne état moom benn la ci noonu muy sëñ Tuubaa ak borom daaru rek mooy état bi nga xam ne moo gën a gaaw ab gouvernement kon nag ñu ngi sant taalibe yi ñëpp di sant góor ñi ak jigéen ñi mag ak mag ñi ak ndaw ñi di sant soppi yi nga xam ne tey bari na lu ñu fiy def loo xam ne tey bu ñu fa duggee mbaar mi lu ci ëpp bu ñu ko seetoon lu ci ëpp lépp ñoo ko def ba ci bis bii kon nag ndax bis bi nga xamee ne dem nañ ba mu yàlla dogal ñu ko fi daa def ba mu yàgg ñu bàyyi ko sëñ Seex Sylla diwaan soññewaat ko ñu koy def sëñ Matar Sylla toog dem ci sëñ Seex Sylla sëñ Seex wax ci ab moñot fon ñu arrêté ko booba daanañ ko teg booba ma nañ ci weti gone yi jiitaloon nañ ma ñu koy def di ko def ba mu yàgg màggal gi ñu bàyyi ko dematut ñuy dem ba Alaaji Jaw ak Baraan Jaw ñoom demal sëñ Modou Moussa bi mu fi toogee ñu waxtaanaat ak moom mun leen bu ngeen ko dee def mu mën a continuer danaa leen ci may digal waaye bu du continuer bàyyi leen ko ñu ko jàppaat ko nag di ko defaat ñoom soppe yooyu ba màggal gi tolluwaat fii tey ca diwaan maanaam war nañoo gën a jàpp mu gën a soppiku ca soppiku moom noo koy soppi rek ndax wóor na ma ni suñu sëriñ Daaru Musi yi ak suñu soppeek suñuy wëlir ñi ngi ñuy teg loo xam ne tey buñ ko doon jël di ko def suñu dëkk bi léegi suñu dëkk bi sensé teewul sax mën nañuy def lañ ñuy jox lañ ñuy teg ba noppi ca it ñu defal suñu dëkk man loolu laa gis noonu laa xam loolu it ci ndigalam noonu laa gisee ndax dañoo ami nawle ñuy ñëw ci nun ñuy dem seeni kër ñu bëgg nag ñu jël suñu laxasaayu bopp nun ñi nga xam ne yooyu sët yi ca moom mu jiite lépp di suñu lépp wóor na ma ni bu ci jógee joxe ci ndigal ñu jóg ci suñu dëkk bi dina soppikuwaat loolu am na làmp yi bëriwut dëkk bi soppikuwut ci dëkk bi war naa soppiku ci dëkk boo xam ne 1911 lañ ko sañ ba nëga ni jamono war naa ñëw nag mu am soppiku waaw ñu bañ cee xaar kenn lu dul jëm jóge suñu bopp defal suñu bopp rek ñu ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm bu baax. mbokki diwaan Sylla ma daawur loo Madrid Espagne maa leen nuyu leen ziar yi ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sant ki tàmbale ci nuyoo bi ak ziar bi ci kilifa ak jataay bi sëriñ Modou Kara Sylla di ci teg ay rakam yi nga xam ne rek ñoo topp ci ginnaawam di leen ñaanal yàlla kàttanal leen ba ñu àggale seen yéene ci seen liggéeyu maam bii kon noonu lay ñaanale sëñ Cheikh Sylla Fat Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifab diwaan ñun nag ñu ngi jël kàddu ci turu association diwaan jëm ca kanam mi nga xam ne yàlla daf ñoo nattoo ñu nekk ca bopp ba kon rek li njëkk mooy di sant ak a ñaan sëñ Cheikh Sylla Fat Ndiaye mi nga xam ne daf noo teg ca kanam dox na ab liggéey boo xam ne booba léegi ñu ngi koy doxal kon di ñaan rek kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñu kàttanal nu ba yéen yi nga xam ne moom lañu am ci association diwaan jëm ca kanam yàlla may nu ban man ko àggale mbaa buñ ko àggale itam ñu dem ba sori lool di wax ne rek association diwaan ca kanam li yéeneem mooy defal diwaan ba diwaan mel ne Daaru Musti li yéeneem mooy Touba ca kanam la muy def ca Touba ñoom kàttan gi ba man di ko def diwaan Sylla gii bu ngeen fàttalikoo biñ commencé yàggul waaye boobu ba léegi ñu ngi ci ndam na bi ci ba nga xam ne fa la suñu kàttan yem bu ngeen xoolee mbaar mi am na loo xam ne
taxaw nañ ko ci. bu ngeen xoolee école bee nga xam ne mi ngi suñ kanam taxaw nañ ko ci. bu ngeen xoolee dispensaire bee nga xam ne mi ngi ci gannaaw taxaw nañ ko ci. ba lu yàggut dara rek muy armeel yi ci gannaaw nga xam ne moom lañu fu sumbu daaw ba yàlla def ñu miire ko ba tëj ko def ko benn bunt. kon li ñaan di dollee ñaan kilifa yi ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo yëngu ci association bi ñu dolli cee jàpp ji nag mooy nekk membre nag dafa wóote ak barkeelu mooy bu ñu wootee nga jox te la nga man la nga mënul xëy na nga xaare ko beneen yoon. nekk membre nag mooy jaayante ne lépp loo xam ne association bi tëral na ko danaa wàccoog moom. loolu mooy lan mooy dagg carte bi te di ko tegal at mu nekk. association Diwaan ca kanam nag teg yi nga xam ne mi ngi koy laaj dañ koo xool te na nga xam ne ñu gën a néew doole noonu lañ ko mën a ñu tëgg ko foofa. ndax dafa mel ne daaw bi ñu jógee fii booba teg yi mi nekkoon ci 4 téeméer ci góor 2 téeméer ci jigéen junni ku génn Sénégal 20 euros ku nekk Europe 20 dollars ku nekk Amérique. bi yàlla defee ñu sumba ay liggéey yoo xam ne xool nañ ne loolu xaw na cee gàtt ñu xaw ko yëkkati tuuti pour mën a àggale suñu mébét yooyee. coppat gi moo di ne fi nga xam ne ci biir Sénégal dañ koo def membre góor bu nekk ñu koy tegloo junni ci atum lëm jigéen ju nekk ñu koy tegloo juróomi téeméer ci atum lëm. ñi nga xam ne dañoo génn Sénégal itam ba tey junni la ñuy teg. ñi nga xam ne dañoo nekk ci Europe ñu leen laaj 30 euros. ñi nga xam ne dañoo nekk Amérique ñu leen laaj 30 dollars. dama foog ne loolu ci atum lëm bariwul. kon nag li ci tege rek mooy di ñaan suñu kilifa yi ngi suñu gannaaw ñu doon ñoo jàppale gën ñoo soññil taalibe yi ñu gën a participer ci association bi. dafa mel ni daaw ñëwoon nañu fii da ko jooytu yaakaar nañ ne itam lu bari saafara nañ ci waaye nag taxul mu doy li doon suñu mébét mooy lu bon ñu am junniy membre. yaakaar naa junniy membre yi buñ ko amoon at mu nekk donte kenn ku ne junni la sax dana nekk loo xam ne lépp ci dëkk bi lay jëmaat te waa dëkk bi rek lañ koy defal ndax ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ fekk baax lépp loo xam ne am nañ ko itam dëkk bee tax kon ñun defaluñ dara dëkk bi xanaa dañ koy fay dëkk bi rek daanaa ko yàgg di wax mu ne mboolem koo xam ne yaa ngi diwaan de ñun dañuy jéem a fay diwaan mais la balun diwaan dara ndax koo xam ne loo am na diwaan la ko jox kon kooku da nga koy fay te bor boo xam ne mënoo koo fay nag da ngay def loo am rek avancé ba ngay matal ndax matal sax du am waaye kon nag ñu see nab rek te lañ mën a ko néew di jaajëfal ñëpp mbooloo mi yëpp ñu ngi jégalu ci kàddu yu dëng yi ndax dañoo mënewul wax ji ñu ngi saari ñëpp tey jégalu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul. yéen sama bokki taalibe yi yéen ñi ma bokkal Serigne Touba yéen ñi ma bokkal Serigne ma paate Thierno noo ngi nuyu ci suñ kàddu ku gàtt gi xalifatul am di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa. ginnaaw nuyoo bi noo ngi ñaan yàlla na eggale fa mu jëm yanam bi te ànd kook njabootu Serigne Touba gépp di ñaanal suñ sang Thierno Ibra Faty ñu di ko wax Cheikh Ahmad al Basir sunu way jur suñu sëriñ di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ba naal yim naal yépp ci borom daaru yàlla na ko eggale moom ak njabootu borom daaru gépp bu loolu jàllee nag sunu baay suñu xarit nga xam ne mooy sëriñ ma paate doon sëriñ Cheikh Sylla Diwaan doon sëriñ Waseynu doon sëñ ma Tindóodi doon sëñ Thierno doon sëñ Fallu muy kan sëriñ Cheikh Fat Sylla Njaay yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko maa ngi ñaan ci darajay sëriñ Touba dundam gi yàlla na ci yàlla wane xar baax yàlla na dund téeméeri at ak fanweer te mu ànd ak wér ak man ak tal sëriñ Modou Habib sa kàddu doy na
sëriñ Seex noonu sëriñ Alaaji noonu ndax benn nit moo képp moo wax ñetti kàddu yëpp benn kàddu la ma leen di wax ne man day damaa xaw a am kersa tuuti rek man nag sama kersa ak bopp la ndax ñii nga xam ne ay doomi diwaan lañ duma wax dëkkuñu fi déedéet noo fi bokk dëkk bokk fi ab cër bokk moom diwaan waaye dañ fee nekkoon ba mu yàgg ñu tuxal seeni jëm mu nekk Touba wala feneen ñu gën noo bëgg borom diwaan daal loolu su naa ci xaw ma nag yéen rus ngeen ci wala déet waaye man Modou Kara moom am naa kersa ci sunu doxi ma bëgg sëñ Modou Habib buñ jógee ci màggal gi nga waxtaan ak sëñ Cheikh Sylla ak sëriñ Alaaji Sylla ak sëñ Moustapha Sylla waa kër Baye Fallou ak waa kër Baye Thierno Aram ak Baye Matar ak Baye Ablaye ak Baye sëñ Mbacke ñu takkuwaat soññi suñu bopp te soññi suñuy taalib yi jéem a dox te jéem a doxal taalib yi ndax liggéey bi kat li fi taxaw lépp buñ ci doon génne lu mu ci def lu tuuti lay doon te loolu jaaduwut bu loolu jàllee sëriñ Modou Habib maa ngi ñaan ci barke sëriñ Touba barke borom daaru li yàlla yor te di ci taxawu ku ko neex yàlla na ma ci yàlla taxawul sëriñ Modou Habib ak i rakkam maa ngi ñaan ci barke sëriñ Touba yàlla na ngeen egg fa ngeen jëm maa ngi ñaan ci barke Xaadim Rasuul yàlla na ngeen am kàttan yàlla na ngeen am wér yàlla na ngeen am ak man akuk tal yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def bu loolu jàllee Moustapha Absa takkal sa ndigg lii nga xam ne mooy sama këru bopp gi soññil ñëpp bokk te góorgóorlu ndax kat suñu dëkk bi dañ ko war a defal te li sëñ Modou Habib wax léegi kilifa yéen am te waroon leen a yaakaar kenn mëtu cee yaakaar muy kan président de la République kooku mëtta yaakaar moom la ca topp yéen taalibe yii ñu baax ngeen ku ne la xool boppam xool mbubb moom sol oto ba mu yor dund ba muy dunde njaboot ga mu yor te bayoo ko goroo ko yettoo yéen a baax waaye li ngeen di baax ki tax ngeen di liggéey moo leen gën a baax mooy kan Serigne Touba Khadim Rassoul Serigne Touba Khadim Rassoul sëñ Modou Habib daa am bis mu dajale njaboot gi ak ñi mu defal dajale taalibe yi njaboot gi ak ñi mu defal mu ber leen ci benn barab taalibe yi mu ber leen ci benn barab toog ci seen diggante seet jàpp ca boppam ba ana saa bokk yeeg saa defar gi ñu ne ko Mbàkke noo ngi nii mu ne nit bu la defalee loo mënul amoo ku la ko mënal da nga koy fonk te lii ma leen defal mënu leen ko amu leen ku leen ko mënal li may xamal ne fonk ngeen ma te xam ngeen li ma leen defal nag fu ngeen teg taalibe yi ay fonkal leen ma taalibe yi Serigne Touba daal ne ay fonkal leen ma taalibe yi ba muy ñetti yoon ab diir mu ne yéen taalibe yi nag na ngeen ma wattu ci saa bokk yi ak saa defar gi daal na ñokket fatu yéen taalibe yi na ngeen ma wattu ci saa bokk yi ak saa defar gi daal na ñokket fatu ab diir mu del siwaat toog fam toogoon mel na mag mu mel na Xaadim Njaay raam ba fi kanam Sëriñ Tuubaa ni ko Mbàkke nun day Mbàkke bi nu dajalee ak sa njaboot gi dafa mel na ñoom danga leen a ñaan ndimbal rek ci noonu nun nag Mbàkke dafa mel na danga noo tëkku Sëriñ Tuubaa ne ko ne ko laa jublu ca la ma wax man Ahmadul Xadim mi jëmm yii ma defal ak yi bokk ak man ku def ci ñoom aw yiw ñu xam ko wala xamuñu ko
mën a fay wala mënuñoo fay bëgg a fay wala bëgguñoo fay su ma leen di fayal duma leen tàgg waaye lan la ca teg ku def ci ñoom ab safaan ñu xam ko wala xamuñu ko mën a fayu wala mënuñoo fayu bëgg a fayu wala amuñu doole fayu su ma leen di fayul duma leen tàgg kon suñ digg ak yéen Serigne Touba moo ko gaalal def ci assurance boo xam ne kenn du ci perte kon dañ leen di bàyyi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul la ca desit ni ñuy doxee li ko yeexal mooy daje màggal rek loolu mënut a doxal mbir de daje màggal rek nu daje màggal loolu moom bu fekkoon cérémonie amul mën naa am ku ne toog sa kër def cérémonie sa kër màggal gi jeex ku ne ñaanal say taalibe waaye bu ñu bëggee nekk benn def sunu aw say takkutoo nekk benn bëgg lu baax di yëkkateendoo di tegandoo dañ koy organiser njiit am ka ca topp am ca ay secrétaire am ca ñu cay waxtaan di ca jëf ba màggal ga egsi du bett kenn waaye bu ñu demee ba léegi waa soppe yi naan nun danoo am problème ci kuy wàcce suñu bagage yi loolu sëñ Habib rusuluwut ah man dama cee rus buñ demee ba ñii nga xam ne dañoo amub dëkk amub sëriñ ñëw gën noo bëgg diwaan andi ay matériel fii kese dañ leen di seetaan bañ ñoom ñuy ñaan ndimbal ci ay teggin man buñ xuloon sax ma ruccanti buñ ma waxoon xuloo buñ xuloo woon ma ruccanti waaye wax ju tegginu la ñuy wax xanaa danoo bëggoon rek kay buñ ca eggee rek maanaam ñu gone yi may nu rek wàcce leen bagage yi rek jàppale leen seetal yi ca laa waxee sëriñ Modou Habib na wax sëriñ Cheikh bu Baye Bass ak sëñ Alaaji Sylla ak mbooleem kër gi kër Baye Thierno Fatigue kër Baye Thierno Aram fu sëriñ ma paate ne nañu wut ñetti nit xanaa ñetti nit dongo yu nekk sax Bawol man nga ko fa am bu màggal di jub yoo xam ne bu ñëwee day na ci liggéey bi ànd koog ñi ma bëggoon daal nu gën a waxtaanaat buy jàll ñu wut bis boo xam ne waxtaane sunu dëkk ak sunu association nun ak sunu liggéey ak nun koy doxale bëgg ngeen xam ne nag ay mag lan yéenay gone yi waaye amul dara lu leen ci kenn rawe wala mu gëne leen ko dama ne nit xam nga kuy ay nawleem baayam doomi baayam kenn mënta gën say bopp man ngaa ëpp doole man ngaa ëpp wërsëg man ngaa am ndomb ak tànk waaye gën say bopp dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw Daaru Musi xaw naa yàgg nag mu reer ci mis yi surtout mu indi attaaya mu naan attaaya ñuy defar meew mu naan meew mu indi pom waa ji jël daal tàmbali ana sa bokki dofi diwaan billaahi ma ne ko jógal ñibbi reer sama reer naan sama attaay lekk sama pom xasal ma say bokk du fi amee te wóor na ma ne ku mel noonu am na feneen fu muy dugg di fa wax ndokk ba nga xamee ne loolu moom assuré naa ko ndax ci la moom bëggante gi ak toppante gi yàlla def na ko ba noppi te dara dutu ko yàq sama digg ak sëñ Modou Habib ak sama rakk yi moom jeex na saytaane mënatu ci dara li ma mën a waat ci jëmmi Serigne Touba ànd liggéeyal sëñ ma paata rek la ñuy def ba egg fa ndem waaye suñu diggante assuré naa sëñ Modou Habib dama lay sas yaag sa rakk yi man dama am rek lu ma bëgg loo xam ne maa ko bëggal saa bopp li ma leen di sasit yaakaar naa mën ngeen ko bàyyi Seex Fan Njaay daal laa bëgg ngeen ñaanalal ma ko mu wér pelet te gudd fan téeméeri at ak fanweer na ko am loolu rek laa lay sas di sant nag góor ñi nga xam ne ñoom laa tudd léegi waaye ak jigéen ñi am nañ ay jigéen yu baax de kenn ku ne am nga rakk joo xam ne Sylla la sant jom ja nga am ma nga ca moom pas-pas ba nga am ma nga ca moom taalibe ga nga am ma nga ca moom bu liggéey bi jotee ñu ànd ak ñoom di liggéey ñu def la leen war ñu def lanu war kon war nañ leen a sant kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ci barke Serigne Touba yàlla na leen yàlla defal jàmm ak xéewal
Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. fii ba xomaag sori naay teewul de ko muñ ba jàlle noo fii ba xomaag sori naay teewul de ko muñ ba jàlle noo la ilaha illallah la ilaha illallah borom diiwaan la ilaha illallah la ilaha illallah borom diiwaan la ilaha illallah ku def lu baax da ngay am lu baax ku def la neeno am nga neen ku def la neeno ñàkk leen jareeno ñàkk reenu borom illallah defal nii sama kuma tappal baram diwaan ci la defal nii sama kuma tappal baram diwaan ci la defal nii kuma tappal baram diwaan ci la defal nii la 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 lii bayu la ya ya wala
jagaw ma tapate xumudu abib gabal li sala ya jagaw ma tapate xumudu abib gabal li sala ya jagaw ma tapate xumudu kara gabal li sala ya jagaw ane la ilaha illallah Sule